te mbokk yi manaabir yi ñuy taxaw ajjuma ju nekk di wax ak jullit ñi amul ci àdduna lenn lees wërta waxtaane ci kaw minbar lépp lu doon njariñal nit ñi doon njariñal jullit ñi imaam ñi dañoo war a taxaw ci kaw minbar yi di ci yee jullit ñi di ci waxtaan ñoom bu ñu seetloo ci fan yi jàll gis nañ jenn jigéen ju taxaw ci biir assemblée nationale tudd fa kilifa diine gu ami mbooloo ami taalibe ay taalibeem nekk ci biir assemblée nationale mu tudd kilifa ga donte nu tudd turam waaye la mu wax ay taalibeem moom dañ ne bëri jóg parce que xam nañ ne seen sëriñ la ñuy wax ana lu mu jur ab xeexoo ab xiiroo akub ŋaayoo ba jigéen ji ñuy wax naan jëlee nañ ko ci assemblée yóbbu nañ ko hôpital dafa nekkoon jigéenu wérit ak nekkoon ne jigéenu wérit coow li na kur ñu ne tey jii député yi def loola ñu nga leen wër ngir teg leen loxo ña nga xam ne ñoom it ñoom lañ tudd seenu sëriñ wax loola ca ñoom it ñu toog seen toogaayu soccet di diglu mbokk yi réew mi nañ fiy wax jàmm te di ko wut baat bii may wax nag dama koy laabiré suñu mbokk député yi nga xam ne ñoo nekk ci assemblée nationale ñu ragal yàlla ma leen di fàttali waxi alhaji Abdou Aziz Sy Dabakh yàlla yokk ay leeram te gërëm ko am na discours am boo xam ne ba nëgë ni ñu ngi koy teg nga xam ne keroog ba muy wax dafa wax bay xaaju di tudd président assemblée nationale ba fa nekkoon ci jamono boobee naan ko na ngeen ragal yàlla te xam ne assemblée boobu ngeen toog bu ngeen fa toogee ngir yi tey kenn bisa ngi ñëw boo xam ne da ngeen wéet ak seen borom bu keroogee bu leen seen borom di laaj da ngeen xam ne ka taxawoon ngeen nekk ci assemblée bi dafa def lu leen neex bu ñëwee moom du taxaw seen diggante ak seen borom te du leen layal na ngeen fexe ba bépp loi boo xam ne indil nañ leen ko na ngeen ko càmbar xool ko ba doon ba mu doon loi boo xam ne njariñal askan wi lay doon ngeen door koo jàllale bu ngeen xoolee xam ne du njariñal réew mi du njariñal askan wi gàntal leen ko bu ngeen bëggee lu neex nit nag ba tax ngeen woote fi ay loi wax jii may wax nag waxi Alaaji Abdou Aziz Sy la bis bu sax ñu diglu ko ci suñuy téléphone bu ngeen seetee lu neex nit ba tax ngeen woote ci assemblée nationale boobu lu dëppoo wut ak dëgg du jurulul njariñ askan jurulul njariñ réew mi bu ëllëgee da ngeen ko layoog seen borom keroog ba mu koy wax dafa xaaju di yuuxu ba ñu fa toogoon ñëpp di daanu ay jël assemblée bi def noonu. nee na su ko defee assemblée bi mel noonu. bu kenn andil Abdoul Aziz Ndaw lu dul dëgg. waaye ku dem ca kanam président Abdoul Aziz Ndaw bu fa liir projet bu dul dëgg. su ñu leen présenté lu ngeen war a wote na ngeen ko seet. waaye bu ñu nee tee wote leen nangam seet leen ko seetantal ko. lan lay jural Abdou Diouf ci digganteem ak peuple yi. waaye lii bu ñu ko wotee moos lu muy jur ci diggante Abdou Diouf ak njaboot gi. ak lu mu leen di jural amaam Allah yéen nag. ak lu mu leen di jural ca kanam yàlla bu ngeen tee. Allah. allahumma salli ala sayyidina Allah. allahumma salli allahumma salli ala la ilaha illallah. allahumma salli ala la ilaha illallah. allahumma salli ala la ilaha allahumma salli ala la ilaha allahumma salli. mbokk yi lii la kilifa diine yi war a wax mbokk yi kilifa diine gu toog këram yorug njabootam yoonam nekkul ci assemblée nationale bañ ko fay tudd lu mën a ñàkk la yow député bi nga xam ne dañu la fal yóbbu la ci assemblée nationale lu jiitu ñi di la fal ñun ñëpp xam nañ ne ci ay weer ci ginnaaw député yii tey jii ñoo dul wër askan bi gox bu nekk ñu taxaw fa bàyyi seeni kër bàyyi seenu noflaay dugg ci seeni oto di financer seeni alal fu ñu dem ci askan wi lu ñu leen wax fal leen ñu yebal leen ñu assemblée nationale bu ñu fa demee danañ leen taxawal ca seeni soxla di leen waxal seeni yitte lii lañ waxoon askan wi bañ fal leen kon nag li ñu soxla ci yéen mooy bu ngeen taxawee ci assemblée nationale kenn ku ci nekk gox ba nga jóge xam nga askan wa nga fa bàyyi lay seeni coono xam nga lañ soxla bu dee ay poste de santé la xam nga lañ soxla bu dee ay goudron la xam nga lañ soxla bu dee ndox la xam nga lañ soxla bu dee courant la ministre ba nga xam ne woo nañ ko mu ñëw toog te moom lañ ko dénk màcc ca loola yow nga toogal fi saw askan waxalal askan wi la nga xam ne moom mooy seen soxla ci biir assemblée mbokk yi député loolu lañ ko doy bu ñu wooyee bu ñu fa indee député ministre boo xam ne moo amee wàllu ndox mi yow gox ba nga jógee dañuy rootaani amuñu ndox waaye nga la yeggee ko mu xam ko buy jóg yóbbaale ko xam ne gox sàngam kat ci biir réew mi la bokk
ba nga ni dañuy rootaane amaguñ forage buñ naane. bu fekkee ne da ngaa jóge ci gox ministre bi toog te moo yor wàllu santé gox ba nga jóge soxla nañ poste de santé wala am nañ poste de santé buñ fa tàmbali boo xam ne ba nga ni mënta yegg wax ko fa su ko defee moom buy jóg jógaale loolu xam ne barab sàngam kat ay at ngi nii tàmbali nañ fa poste de santé ba boo xam ne ba nga ni yëggawut ñu xam nañ koy yeggale. mbokk yi lii mooy rôle yu député waaye ana lu ñuy def ci assemblée nationale bi xastante saagante ay bëlante xuloo waxante wax ju ñaaw mbokk yi ana lii ban njariñ la jural askan bi. mbokk yi réew mi ñu nekk di Sénégal dafa amoon ay baat yoo xam ne dañ ko fay mii noonu nga xam ne suñu ndam la woon doonoon suñu sag ñu di ko sagoo muy sutura kersa jom ngor fulla ak fayda. mbokk yi ay baat la yoo xam ne Sénégalais yi dañ ko daa jël di ko bàkkoo. mbokk yi tey kersa jeex na takk ci réew mi. mbokk yi tey sutura jeex na takk ci réew mi. mbokk yi tey sàngalante nëbbalante ay ayib jeex na tàkk ci réew bi. mbokk yi am réew a ngi nii moo xam ne nit ku xam ci sa moromum jullit lu ñaaw bala ngaa am jàmm dangaa dem ba ci pénc ba muy ci plateau télévision yi wala ci site internet yi fa ngay toog di xotti war may jëmm koo xam ne ki nga xotti war maam kat mi nga ami doom yi di diglu mi nga ami soxna yi di diglu mi nga ami mbokk yi di diglu mi nga ami njaboot am famille ba ñëpp di diglu nga toog ci pénc ñu dékkale micro nit ñëpp dina diglu sa moromum jullit ngay xotti war maam di seet nam gën a ñaawe nga di ko wax. mbokk yi lii mooy jikko yi nekk ci réew bi àgg nañ ci ay ñaawi jikko donte ne waxtaan nañ ko ba tey dañuy fàttali rek nit ñi yàgg nañ ci yàquteg jikko akuk deltu ginnaaw ba da ngay gis nit ku jóg yor xaalisam di wër di jënd information lu ngeen xam ci nit. man mii di wax naa ko fii def nañ ma ko ay politiciens fii ci dëkk bi dajale ay xale dig leen alal ne leen ku ñu mën a indil lu ñaaw ci sëñ Mor Mbaye Imaam nga indil ñu ko ngir lan ñu noppiloo ko mu bañ a waxati ci liy xew ci réew bi. nga xam ne dem nañ ba nit ñi dañuy yor xaalis di jënd information di wut lu ñaaw lu ñu xam ci nit ngir mën koo tasaare. subhanallah fii la réew mi nekk mbokk yi. bi ci des mooy député yi ba tey nañu xam ne képp koo bëgg mu warmaalal sa kilifa warmaalal ko kilifaam. mbokk yi koo xas kilifaam mu xasal la sa kilifa koo yedd kilifaam mu yeddal la sa kilifa koo yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci kilifaam mu yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci sa kilifa. assemblée nationale boobu ñu leen yóbbu di leen fay ay salaire yi ñu leen fay bu fekkee ne bëgg ngeen mu leew leen oto yi ñu leen jox carburant bi ñu leen jox leen ay logement du ngeen fay courant du ngeen fay téléphone te askan wi leen koy defal te moo ne askan wi leen yóbbu assemblée nationale di leen fay ay salaire yoo xam ne ñoom mënuñu koo am ndax am na ku la voteel koo xam ne moom saa su xëyee day wër ab dépasse boo ko amee bu ñëwee joxe ko bu xëyee di delluwaat di wër ab dépasse ay poosam dara du ci nekk te yow ñi ngi lay fay loo xam ne wóor na la ne ëpp na say soxla te moom mii nga xam ne day xëy di yenn ci naaj bi moom moo la ko fay moom li nga wax ju baax te moom saa su xëyee day di wuti dépasse bis bi bu ko amee bu ñëwee bu xëyee joxe ko buy xëy di wutiwaat du yor dara te yow mi ngi lay fay salaire boo xam ne xam nga ne xajul ci say soxla yëkkati oto buy jar 40 millions te moom bu jógoon day wut ab car rapide fii wala mu wut ab tataax waaye moom dafa wutal oto ngir nga di ci dox say soxla carburant bii dem ci oto bi askan wi la ko wutal ñoo lay fayal sa courant ñoo lay fayal sa téléphone sa logement askan wi la koy jox xanaa ñii wàccoo nañoo ak yow waaw ndax ñii lii war nañ la koo defal ba noppi nga dem toog taxaw ci assemblée nationale ba defoo fa dara lu dul taxaw fa di xastante ak saagante ak waxante wax ju ñaaw wala bokk di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko tege ci ay kilifa diine koo ayibal kilifa mu ayibal sa kilifa. jullit ñi bi ñu nekkee makkatal mukarram
yéefar yi nekk fi di jàmm ay xërëm di yett ay xërëm di ko teg ci kaaba gi di jàmm. suñ borom dafa leen wax ne wala tasubbu alladina yaduuna min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilm. ñii nga xam ne dañuy jàmm ay xërëm ngalla na ngeen fexe ba seen xërëm yooyu ñuy jàmm lu mu doon ak neen bu leen saaga seen yàlla yi mukk. ndax nu ngeen ma fonke man mii leen bind man yàlla fonke nañ seeni xërëm nu ko raw te saa su ngeen saagaa seen xërëm yi danañ ma saaga man yàlla. loolu waxe suñu borom la. kon kenn wërta tuutal kilifa jàmbur, kenn wërta ayibal kilifa jàmbur, kenn wërta doyale kilifa jàmbur. li nekk ci réew mi ci ay coono nekk fi ci ay jafe-jafe yéen ñi nekk assemblée nationale xam ngeen ko. bu ngeen taxawee foofee ci assemblée nationale seet leen li askan wi soxla ngir yàlla ngeen leen koy waxal bu fekkee ne seen salaire yooyu ñu di leen fay ba ngeen mu leew leen. li may tëj mooy dégg naa ñaari baat yoo xam ne danaa ci ñëw. dégg naa benn député taxaw ci assemblée nationale ne réew mi ku fi def loo fi war a def maa nga wax fi loo fi war a def te boobu ministre bi lay waxal dañ lay na nga ko jàpp takk ko ba mu dëgër nga sànni ko ci géej gi jën yi lekk ko te du mujj fenn. fas yéene doon wéy doon man na Samba Surabane nga ñëw bëgg a andi désordre ci réew mi nga ne kenn du wax ak yow booy yem ci ay lacrymogène comme li ko wax demal jëli ay buum wutal ay buum ak i ceen ku dof doful dañ lay yeew ba nga ne ngodd sànni ci biir géej jën yi lekk la te fene dara bal du takk dara du xew il faut que ça soit très clair. ka ca des moom ñëw taxaw ci assemblée nationale ne li ñu bëgg en 2024 képp ku dox suñu diggante ak moom danañ la def ab néew jaar ci sa kaw. président Macky Sall defu leen moroom defu leen nawle nit ki boo ko defut moroom defoo ko nawle doo tontonte ak moom. vous avez raison de rester groupé. Allons-y. Nous vous battrons en 2004 et nous passerons devant vos cadavres si vous le voulez parce que nous ne reculerons pas. mbokk yi nañu wut jàmm am na nit ñoo xam ne bëgg nguur ak alal yi ñu amee ci réew mi payoor yi ñu fay kër yi ñu am oto yi ñuy amee ci nguur gi tax na tey jii bu réew mi doon tàkk ñoom jaral na leen ko ngir seen nguur des lu mat moytu la. man nag jàpp naa ne at yi yëpp maa ngi wax ne dañuy wut jàmm nañuy wut jàmm mbokk yi man de damaa xam dafa am loo xam ne dama ko dund ndax damaa jógee fii Sénégal dem ci am réew fii ci Afrique crise politique fekk ma ci biir réew ma mbokk yi da ngay gis ku nekk ci biir këram yor xaalis ci poosam doo gis lenn loo mën a jënd ba jox ko sa njaboot ndax boo taxawee ci sa balcon da ngay xool am mbedd ba mbedd mi jeex doo seen benn oto buy daw doo seen boo taxawee ci sa buntu kër doo gis nit kuy dox buntu kër yëpp tëj marché yi tëj supermarché yi tëj banque yi tëj bérébu liggéeyukaay yi tëj bitigi koñ ñi doo gis benn boutique boo xam ne boutique bu ubbi la nga xam ne biir borom kër bi day nekk ci biir kërum moo njabootam ñu yor seenu saako ceeb dañuy sombi bis bu set te buñ sombee ba noppi duñu am suukar suñu suukar sombi bi ndax lan bitig bii dend ak yow ci sa wet nga xam ne boo soxlaa suukar fa nga ko daa jënd dafa tëj boo toogee di diglu doo dégg lu dul ay bal rek ngay dégg guddi ak bëccëg nga xam ne da ngay tëju ci sa biir kër ba noppi doon nelaw mbokk yi lii dama ko dund ay bal rek ngay dégg ay bal tuyu boo toogee ci sa biir kër dama ne doo nelaw guddi doo nelaw bëccëg ndax telli bal yi benn oto du daw benn boutique ubbiwut benn marché ubbiwut réew mi ñëpp ne selaw boo yëkkatee sa téléphone bii du am tonalité coupé nañ ligne téléphone bi sa lampe bii boo contacté courant du tàkk coupé nañ courant bi coupé télé yi coupé rajo yi nit ñëpp nekk ci lëndëm mbokk yi ndax lii yéene nañ ko Sénégal te mbokk yi de am na aw nit bu ne fii ci réew mi ñoo xam ne seenu bëgg nguur moom jaral na leen réew mi tàkk tey waaye mbokk yi gis nga fitna ku ko duggagul yow yaa koy woo waaye gis nga réew yi nga xam ne dañoo jaar ci guerre civile ba jóge ca ba seen jàmm dellu siwaat ñoom day fitna jën doon dund dootuñu bëgg mukk ku leen ko tuddal kon mbokk yi dañuy woo jàmm ci réew bi te xam ne loolu jàmm ko gën